waaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi nuyu ñëpp tabarakallahu xam naa damay ubbi man waaye kàddu yi kilifa yi ñoom ñoo ko yor dañoo lii sababu lii rek moom la ñuy wax mooy mbooloo mi nga xam ne nga gis ñu dugg si te ñi ca ëpp ñi ngi fële waaye ñii ñëw ñoo représenté ñi ñëwagul jigéen ñeet dañ ni na góor ñi ñëw rek ñu wuuti jigéen ñi ba koraak ñuy daje sa tànt ba boobaa ñëpp danañ génn incha allah muy tey mooy juróom-benneelu édition ci tour de famille bii nga xam moom la ñuy def ñi koy defee dëkk bii nga xam moom la ñu tuddee Gétti Ñang fa tabaarakallahu ñu ni dañu bëgg suñu yegsee nañ ñëpp daje ñu daal di ñëw ziar ki nga xam ne moom la ñu dénk dëkk bi tabaarakallahu muy bàyyi Malikumba mii ñang yal na yàlla gën a Malikumba ñang waaw yal na yàlla gën a guddal fanam tabaarakallahu yokku wéram moom lañ fi fekk si ànd koog mboolem juróom-ñaari dëkk yi ñoo fi toog nii chef de village yaa ngi nii toog maam Taale ñang moo ngi nii di chef de village Daaru ñang fa tabaarakallahu ma ba Abdou ñang mi ngi nii moom itam di chef de village Njarno Semmu Njarno Njogu tabaarakallahu maam libaasa nga nele moom it wuutu magam di kilifaam di maam Ale ñang fa tabaarakallahu maam jibi mi ngi nele moom bu ñëwee ngaraaf kenn desu fa muy imam suñu maam di imam jibi ñang fa tabaarakallahu Baye Mbay ñang it moom itam di mag ci chef de di mag ci Baye Abdou ñang mii moom it ñëw na fa tabaarakallahu ànd ak njaboot gi njogomaa it suñu wéyjur Baye Bachir ñang mi ngi ne ñëw ànd ak ay rakam tabaarakallahu Baye Mandiaye ak Baye Cheikh ñoom itam ñoom ñëw nañ représenté nga xam ni ñooy waa njogomaay kon man naa ni kenn desul ñoo àndandoon rek ñëw tabaarakallahu ngir ñëw ziyaare si la di la wax ni yegg si nañ fii ci Gétti fas yéene def lañ daan def muy jokk sunu ak mbokk fa tabaarakallahu ñaanal la yàlla dool la gën a guddal saw fan yokku wér dañoo ñëw rek pour nuyoo si ñii nag du ñooy juróom-ñaari dëkk yi ñii dañoo ñëw di kilifa yi lañ tànn ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñu ñëw représenté ñi si des ndax mbooloo mi buñ ñëwoon du ñu xaj fii bu heure ba jotee ci ngoon gi cérémonie bi ñëpp danañ daje incha allahu taala ci ëtt ba kon daal dama doon ubbi rek Baye Ale bu ko defee kàddu gi si des dañuy jox Baye Cheikh Mbacke ñoom ñooy xool koo xam ne mooy wax ci turu juróom-ñaari dëkk yi ci seenu ziar ak leen man dama doon def rek présentation bi ci organisation bi nga xam ne tey ñi ngi sant yàlla ba li ñu gis fii dikk ñi fi ñëw ñëpp dalal nañ leen ci gën ngaa rafetu dalil lépp lu ci warit macha allah ban yegsee ba léegi waa dëkk bi njaboot dëkk bi ñi ngi taxaw ci lépp loo xam ni tuur bi laaj na ko rek ñi ngi ci macha allah loolu nag ñi ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ñi yor wàllu organisation bi di leen ñaanal yàlla yal na yàlla sàmm yal na yàlla aar lu ci manqué nag ci présentation bi ñu xam ni man la képp koo xamante si nii bokk na ci famille bi te bokk ci juróom-ñaari penc yi rek foofa mën a bokkee bu dee Daaru Ñang nga bokk xam nga waa Daaru Ñang na nga war a dem ba intégré ci ñoom am na foo war a mën a jaar ba intégré fa ñi bokk Gétti it xam nañ waa Gétti ñoo leen di gën a xam danañ xam fan war a intégré ba bokk ci waa Gétti waaye lépp di benn ku bokki Njarno Njóogu wala Njarno Semmu wala Njogomaay wala dëkk boo mën a wala Daaru Ñang wala dëkk boo mën a bokk foofa ngay intégré ndax ñooñu ñoo lay xam la ñuy jëfandikoo mu jëm ci wàllu tur bi ñooñu ñoo ko mën a coordonné mu ànd boobaa bu ñu defee noonu rek maanaam organisation bi dana yomb du am picc xoo loolu moo waral lii ñi ngi jéglu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa baydu rabbihi Pape Niang ñi ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baal àq di ñaan sunu borom boole nu jéggal di jaajëfal sëñ Pape ci kàddu yi comme ni mu ko waxee day mbir moo xay ni ndaje mi ren la juróom-benneelu yoon buñ ko def te lépp luñ ci def rek ak yokkutu leen ci bëgg ak itam
bëgg mu gën a jëm ca kanam looloo tax tey lii nu def nii duy lu manqué woon nuy xool nag ndaje mu dikk rek dañuy xool la manqué nu jéem a sofaat leneen lu gën a jëm ca kanam comme Baye Macoumba ñi ngi lay nuyu di la siyaara di la jox nuyoo chef de village yi fi nekk yëpp ñu teg ko ci sa loxo loolu ñi ngi la koy jottali comme ni ko sëñ Pape waxee nag kenn ku ci nekk dëkk ba nga nekk yow di chef de village ba nunu fexee ba gën a yaatal mbir mi rek nu def ko dañu leen doon ubbil ñu jël benn chef de village mu wax ci turu chef de village yëpp Baye Macoumba ñi ngi lay nuyu bu baax di la siyaara di la ñaanal yàlla yaag sa mbokki chef de village yëpp ak seen njaboot suñ borom yàggal leen fi te wéral leen te tam jox leen loo xay ni danañu mën a dugal ci dëkk bi ba li nu bëgg nu am ko ñi ngi wàcc foofu kàddu yi rek ndax itam li nu war a wax yëpp ca baas ba lan ko war a waxee bu nu xoolee ñoom chef de village rek képp koo xay nii war nañ koo jël mu jël kàddu ñëpp rek ñu jox ko mu àggale loolu. wasalaatu wasalaamu ala rasulil xalq mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen nuyu ci turu Baye Ali Niang mi chef de village su Ngaraaf ñu ngi leen di jottali nuyoob Ngaraaf Niang di leen wax sama teewaay fii nag fii sama góor gi toog yaakaar naa dana am ay jamono sax ma toog fii ñu def ko nii ñu def ma nii ñu ko def ndax fii Maam Mori moo ko sanc Maam Mori Ngaraaf la nekkoon Maam Mori moo jur Ibra Niang Ibra Niang jur Biraan Biraan jur ma waaye Maam Mori moo jur Moodu Niang Moodu Niang jur chef de village jur Baay Taala Niang ak ñoom Maam Mori waaye moo jur Maawa Niang mu jur Mor Koddu mu jur ñoom Aydara ak ñoom Baay Papa Baay Taala kon ak ay doomam yu bari yoo xam ne moom xam naa bu ñu demee ba ca baas ba mën naa koo leeral kon lii daal dañuy ñaan mu sax ca gën a yaatu ndax askanu Niangeen kat wax dëgg yàlla bu ñu booloo li ma ko yàgg a waxee lu ñu jéem ci Sénégal moom man ko ndax yaatu na lool nun suñu maam buur ba Jolof moo daan jóge Jolof jaar Ngaraaf wuti Makay may sa tent bi ñu jaaree Ngaraaf digg bëccëg naaj wi tàng ñu tekki fas yi ci xur yëpp yaakaar naa chef de village su Daaru Niang mooy bay fañ tekki woon ba léegi moo koy bay biñ ko defee naaj wi tàng lool buur ba Jolof benn pël toog ak moom ci ker sump gi bi ñu toogee mu xool ci kaw xool xobi garab yi mu ni fii de waay buur fii daa mel ne ndox sori wu fi de buur bi ne ko am mu ni ko fii ndox sori wu fi mu ni ko acca nañu gas ñu daal di commencé gas bi ñuy gas bi jant daataan soo fas yi naan nañu ba mandi nit ñi naan ñu defar seeni xéewal ñu daal di jàll fanaani Makay Mese Tend bu ñu jógee Makay Mese Tend ñëw yandu si Ngaraaf bu ñu jógee Ngaraaf fanaani Jolof di ko def ba mu jàgg ñu ne mu waay fii da waay daa mel ne bàyyi fi ay nit bu ñu ñëwatee mu dib dëkk ñu dal fi defe naa ni wàññiwul dara booba lañ jël suñu maam yi indi leen Ngaraaf biñ leen indee ñu ne waa suuf si nag léegi buur ba Jolof ni suuf si da waay nañu jox benn waay fas mu takk ko na dox ñetti fan bu doxee ñetti fan ba del si fi mu jóge woon loolu yëpp yéen ay borom yaakaar naa ne bi mu déparé foofu
bi mu wëree ba kii fii moo doon digg bi fii la mujj a jaar xam nga fii sore na Ngaraaf léegi ñu ne comme ngat wi dafa yaatu léegi bu nawetatee nañuy dem bayi fa mu yem ñu bayi fa léegi xam nga ñu ne kon gëti lay doon xam nga mag ñi bu nawet masaan jot bu ñu bayi ci àll ba gëti lañ koy tudd léegi ñu ñëw def fii gëti bu ñu bayee ba nawet bi wàcc ñu ñibbiwaat Ngaraaf noonu lañ doon def ba mu jàgg maam Mori moo sanc fii mu jàgg moom mu sanc ko féete fi kon fii moom suñu dëkk la ñu ngeen gi yaatu na waaye fii moom kër la ci suñu biir kër ndax maam Mori mi sanc fii su benn kër la fi mu ne suñu kër Ngaraaf ñëpp ay doomam ay sëtam lañ kon fii moom fi laa bokk xam naa li ci des kon dañuy bàyyi ba ca baas ba rek ñu àggale ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki tey bi mbokki li maa ngi nuyu lu bari lool di ñaan ci yàlla sama kàddu fekk ci jàmm wax moom dafa nekk loo mënewul moom fi ne maa kontaan te daa rek mënu maa wax daal ndax nee naa lu mel nii yàlla deful lu mel keroog ba demee ci ndeyam dajewoon daaw ba ba taani jëm njarno wax na xale ne tey bala maa jënd soo dinaa dugg ci góor bi ndax lii daal da ko lu mel kenn da koo mës a fay ndax ñaang mën a ñaang lu mel nii mënoo dund ba àggate lii mën a am kon dana war a sant yàlla bu baax di ñaan ci yàlla ak yonent bi yàlla na ànd bi gën a yàgg ñu di ko doxal ba buñ fi jógee suñuy sët ak suñuy kii di ko defal moom daal lay ñaan ci ko loolu waaw wax de moom yàlla dafa ko mulawul loolu nag waaye nag ba ne barab dañ lu fa ñuul moo fa lañ ñàkk faaw ma sànni ci cadre rek maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag. man de fi may dale bi ak fi may tàmbali fi may bàyyee daanaka du am solo waaye dinaa am lu ma ci wax sax Mbàkke yéen ñi nga xam ne yàlla dogal na mbir mii yéen a ko sanc lu ci bari yéen ñu ko gën a xam même man sóor mais ma jox kàddu gi lu bari xam na ko ci man xaw ma ko ci waaye man daal bu ma man li ñuy gënal daal moo di nañuy teel a génn dëkk bu ne ñu fa jóge xale ya fa nekk ñu xamante waaye nag bu ñu ñëwee rek dugg ci néeg yi loolu ba dem jot rek nu génn toog daanaka du ñuy toog lépp du mat waxtu du tax xamante bi du gindaw kinte xale yi nañuy jëlante téléphone yi di xamante di wootante comme famille bi benn la askan bi benn la ndax nun ñii kat suñu maam li tax mu jóge fii bi dëkk yi soree na torop bi muy jóge fii di dem Jogomaay nijaayam la fa fekki booba nijaayam a fi ni cundung nekk fa di fa wut tiraanga ako lew mu jóge fii dem fekk ko fa ba yàlla dogal tey famille ñangeen bi yëpp ne soqi ko nii njarno la jóge woon kon nañuy teel a génn sax Mbàkke gone yi di xamante di jëlante téléphone yi di wootante kenn ko xam ne mbir mii na nga ko def ni sa mbira même dëkk bii di Daaru Ñang tey laa fi ma sa ñëw waaye mooy sunu dëkk fi la gëti ñang fi la dëkk moo nu fi andi kon nañuy jokkonte di xamante di duggalante lu waay mën a jàpp ci li koy jëme kanam nga jàpp ko wasalaam. dem nuyu ji ko doog a dellu toog sa jotaay ba kon fa tabaarakallaahu loolu moo doon kàddu yi boo joxe sa nuyoo bu ñu paree ñu dellu incha allahu taala sa liggéey ba incha allah ñu ngi lay ziyaara di la wàcce waaye di nuyu waa dëkk bi yëpp macha allah. mbokk yi sama mbokki ñangeen yi ak sama mbokki dëkkandoo yi toog fii yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm wax ji nag moom daanaka liñ waxoon rek lañ wax sant ak ngërëm xanaa man nag dama ciy boole nag man di jéggulu ndax ñi tase fii fekk si ma fi dañ maa mag gën ma kon suñ dee def lu mel nii maanaam lii dañoo bëgg a dundal ak mbokk moo tax ñuy fekk ku fegg ñu diggal ko fekk ku suufe ñu bëgg koo kawe
loolu nag jaamukatub yàlla dëgg dana ko def ku nar am ngërëm dana fekk ko xeebu mu kaweel ko dana fekk ko suufee tam mu jéem koo dar-daral ba jéem koo boole ci nit ñu baax ñi kon maa ngi leen di jéggulu waaye nag damay sant di gërëm ñëpp nag man nag daanaka moom samay wax moom daa xaw a tëkki waaye daal xam naa daal sama bokki ñangeen yëpp sant naa leen gërëm naa leen xam naa ne lii ngeen def itam nag kawe na ci man ba ëpp day loo xamante ni si da ngeen koo def jagleel la ma ko wande du samay at du samay mënoor waaye nag lii nag dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a wér ndax nit mën naa joxe alalam mbaa dooleem wala kii waaye nag joxe sa temps tey mag di jóge fu sori dëkk ak dëkk di doxalu bokk te demoo di dem di sàkku ji di yóbbu da ngay dem di yóbbu sa doole di yóbbu sa wërsëg loolu maanaam ci jaamu yàlla yu kawe yi la comme niñ ko waxee rek ni maanaam lii yal nay jëm kanam man de li ma ci naqari mooy yeexe gi ñi nga xamante ni si itam nag maanaam ñoo ko tàmbali ak ñi leen ci fekke ñi leen ko yombalal lu ci amate lu ne ci wiiw dañ ciy am te lu ci am ci safaan itam du ci am sax waane ñoom duñ ci am ñoom ndax aw yiw dong lañ ci bëggoon kon ki ko tàmbali jéem ci ak ko woyofal ba mu mën a nekk moom it aw yiw da koy yomb yeneen yàlla ak yoneen bi boole fay lii moom yël na jëm kanam fu ngeen toll rek man mi nga xamante ne si maa ci gën a yaafus gën cee ndool dee leen may woowal seen bopp ak kut kaa kut ni ma mëdu nangam waaw ndax man sama nite nag daa xaw a dem tuuti waaw waaye nag maanaam ñu xamee ko noonu rek bañ maa seetaan ci leen di nga xamante nag yéen ñii nag yéen a ma gën a kawe fuuf ndax fa ngeen jóge daa sori dikk fii seet si ma gën maa xam gën maa man yàlla nag mi nga xamante si nag maanaam moo amuk pay nag yal na leen fay su ma mag Talla Niang buñ ko fàtte ci ñaan ñun ñëpp taxare ko aljana ndax jotaay bi biñ koy jàpp mën naa ni moom mi ngi dund bi ñuy jàpp tuur bi mi ngi dund yàlla dogal na mu jiitu fa lillahi alhamdu wal minna looloo neex yàlla ku ci amoon taxawaay la fuñ masaan benn tuur la masa absenté mooy bii passé tuur bi ñu dem Daaru Ñang kese la mosul teewe te boobu wéram may ko yaakaar naa dañ fa jógee fan yu néew yàlla dogal ci moom li gën kon nag yàlla na yàlla yeesal yërmaaneem te xar ko aljana te tey jii bokk na ci ñi ñuy rendre hommage ci bis bi tabaarakallahu kon nag macha allah jërë ngeen jëf macha